asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit ñi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. Moustapha dellusiwaat na ci ab réewam ginnaaw bu mu defee fukki at ci bitim réew. bu mu ñëwee nag fekk na waa dëkkam ak njabootu boppam di feete ay feet yoo xamante ni ci lislaam xamu ci benn bis benn xaritam daal di koy invité anniversaire bu muy defar doomam. Moustapha daal di nay dem. bu mu yeggee nag fekk na fa mbooloo bu takku, maanaam mbooloo bu bari lool. Moustapha daal di jóg daal di jël kàddu ci li nga xamante ni ci moom moo fa xew. Moustapha daal di nettali ne man de bu ma nekkee woon bitim réew amoon naa sama benn xarit bu ñuy wax Joseph ba mu yégee ni weer ba feeñ na ñuy waajal tabaski. Joseph daa dem jënd benn xar, benn kuy bu ngande lool. Joseph daal di nay jënd paaka. Joseph jënd na ay yére te jëndal na njabootu boppam itam ay yére te daal di koy ñawlu ngir waajal tabaski. ba bisu tabaski ñëwee nag Joseph daal di génnee xar bi nga xamante ni ci moom la jëndoon daal di koy rendi, daal di koy xaaj ñetti xaaj, daal di jël benn xaaj bi daal di koy jox soxnaam ne ko mu séddale ko ki nga xamante ni ci ñoom ñoo nekk ci biti, muy dëkkandoo yi, ndax loolu lu baax la. am kenn ci mbooloo mi daal di jug daal di wax ak Moustapha ne ko waa Moustapha, Joseph moom ab jullit la wala moom lan la? Moustapha daal di ne ko Joseph moom du ab jullit, ab nasaraan la. Joseph gëmul sax yàlla moo wàccee alquraanu karim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Joseph gëmul ni sax yàlla moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbooloo bi yëpp daal di jaaxle daal di ne waaw Moustapha, loolu moom naka la mën a nekkee? kii nga xamante ni du ab jullit gëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moustapha daal yaa ngi ñuy bëgg a jaax. Moustapha daal di leen tontu ne leen comme ni ngeen ko xamee rek, gëmu leen samay kàddu. Joseph du ab jullit, ab nasaraan la. yéen ñii war ngeen a bàyyi xel seen bopp. yéen ñii kat du ngeen ay nasaraan, ay jullit ngeen. bu ñu leen fekk yéen a ngi gëstu ay feetu jàmbur di ko feetu comme ay anniversaire, ay le 24 wala sax ay 31 décembre. te loolu xam ngeen ni loolu seen yoon nekku ci. yonent bi salaa salaam wax na ci xadis nee na képp kuy nduru lu aw xeet sa ñoom nga bokk. kon xadis boobu neen ko bàyyi xel bu baax. kon mbokku jullit yi, jàngat bu ñuy mën a am ci nettali bi, bépp feet bu ñuy feetu suñu dund nañ xool ba xam feet boobu noonu yonent bi salaa salaam moo ko jàngale wala borom bi subhaanahu wa taala moo ko jàngale. na ngeen xam ni kat 24 décembre du feetu jullit, 31 décembre itam noonu, Saint-Valentin du feetum jullit. kenn bu ci nekk rek nasaraan yi ñoo ko doon def, ñenn ci jullit ñi di leen roy ci loolee. kon képp koo xamante ni ci mu ngi def loolu ngir bëggal jabaram wala ay njabootam, kon loolu na xam ni moom ak nasaraan yi ñoo yam képp. loolu mooy kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man sabaxa bi xawmin fa huwa minhum. nee na képp koo xamante ni ci yaa ngi ndurulu aw xeet, nee na jàppal ni yow ak xeet boobu yéen a yem képp. kon mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bi nga xamante ni ci moom mooy SNTV Production. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.